On va essayer de faire le tour. C'est un peu bon romb sax même journaliste yi nga xam ne ay journaliste yu français lañ nekk yooyu dañ leen aye donc on va essayer de faire le tour ngeen xool fii ci buntu Assemblée nationale yoon yi fi aw yëpp daal dañ ko daal di barricade. Assemblée moom buntu conseil constitutionnel moom kenn amu fa accès tey. am na kenn ku ñu jàpp mu ngi na le malheureusement duñu leen ko mën a woon benn waay joo xam ne am na ku ñu jàpp fii ci côté Assemblée nationale fii nga xam ne côté bii gendarme yi ñoom ñoo fi nekk yoon bi nga xam ne itam dafa jëm ci police plateau bi foofu itam dañ ko daal di barricade. Doudou taxaw ak seen lim ñu ne kii journaliste la tamit affaire boole waate yi mooy la maa ngi jaar sama gars yi jàmm da ngay tourné boole nga ma de xam nga asalaamaaleykum mën naa génnee nii wala nii droite ah
daal loolu la ñu gis fii ci assemblée nationale député yi nag ña ngay wëyal waaw bu ngeen xamee fi nit yi nekk ngeen signalé ko. Dañuy liggéey de mënuñoo tere aw fenn nag. Voilà, on va essayer de faire le tour donc nañ dem ba côté Sandaga pour xool foofu itam lan moo fa am di fàttali rek ci assemblée nationale moom mbir mi ngi wéy foofu député yi tàmbal nañu seen liggéey depuis suba ak léegi. Ziar naa la. di fàttali rek ne proposition de loi bi daal dañu koy assuré tey jii nag lañu koy saytu foofee ci assemblée nationale jamono jii ñuy wax ak yéen ñoom député yi ñu ngi foofee di wéyal liggéey boobu de gis nañu jafe-jafe yi nga xam ne tam amoon na sànq rek ci ñenn ci député yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci Yewwi Askan Wi donc dama koy wéyal foofule te la ñuy sàkku daal moom mooy ñu daal di yokkaat lu toll ci juróom benn weer laataa ñu dem élection la ko waraloon nag du leen
ci nekkee ci parti démocratique sénégalais ñoom ñoo sàkk woon ngir ñu daal di ubbi ab commission d'enquête ngir leeral daal li nga xam ne jàpp nañu ne ay soupçons de corruption la ñu daal ci tudd ay magistrat ku ci mel ne Cheikh Ndiaye di magistrat boobee nekk ci conseil constitutionnel moom nag dafa daal di déposé woon plainte waaye teewul commission boobee ña nga koy def day daal mbir mi foog mu leer ci le président de la république génnee def ab wax ne daal lu jëm ci élection présidentielle yi nga xam ne waroon naa am le 25 février loolu dañu koy dàq ba jimmi jamono waxul nag ban date rek nga xam ne ci la ñu ko war a amal tax na itam ñenn ñu nekk ay candidat ci élection présidentielle yi ne ñoom dañuy continuer campagne bi nga xam ne tàmbali woon nañu ko te campagne bi samedi ci minuit la waroon a ubbi ñu ne nag amul lenn loo xam ne daal mën na leen tere bañ a def campagne ci lañu gisee dem ñu teg loxo Aminata Touré moom itam nekkoon candidat également nekk président Mimi 2024 Anta Babacar Ngom bu ARC ci guddi gi ñu yóbbu leen foofee ca gendarmerie bu Fass lañu wax nag bàyyi nañ leen docteur Daouda Ndiaye ci ay 2 heures du matin la xam ne ginnaaw li nga xam ne def nañu ko te mu bindoon ci page Facebook am ne dañu ko violenté gaañ ko xott yéreem ba mu sax dem ci hôpital mujjee na wax nag dañ ko daal di hospitalisé ndax jafe-jafe yoo xam ne mujjee na ko ci am ñoom nag li ñu waxoon ne daal ñu wéyal seen campagne gis nañu foofee itam ca siège bu Diomaye président démb ñenn ci ñoom nga xam ne génnoon nañu def nañu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi la ñu wax rek daal mooy xel mënul nangu benn yoon ñu dàqaat lu jëm ci élection yi te gis nañu itam Alioune Tine la mu sàkku ci député yi moom mooy nañu retirer boobu les projets de loi ndax mën naa taal dëkk bi manifestation yi itam gis nañ ko démb ci yenn quartier yu nekk fii ci Dakar mu nekk ay pneu yu ñu taal am itam ay arrestation yoo xam ne am na arrestation yooyu itam léegi rek fii ci place de l'Indépendance gis nañ fi ñenn ñoo xam ne jël nañ leen ba dugal leen ci oto bi ba yóbbu leen xam ne nag peut-être commissariat central dañ leen di yóbbu ndax ñoom ñoo nekk ci Blaison fii mooy place de l'Indépendance pour ñi nga xam ne ñu ngi seetaan dañu dem tam ba Sandaga defal leen foofu les situation bi pour xool lan moo xew ci Ndakaaru ci moment bii nga xam ne ñoom lépp day nekk ci Assemblée nationale ña ngay wéyal seen liggéey te la ñu bëgg ñenn ñi dañoo ne dañuy voter non ci boobu les proposition de loi ndax gis nañu sax bu ci mel ni candidat kooku yi nga xam ne député bu taxawu Sénégal la moom itam démb ci seen point de presse bi la mu waxoon rek moom mooy duñu voter dañuy voté non ndax ànduñu ci boobu le mbir nga xam ne ñu ngi koy voté fii ci Assemblée nationale la ñuy wax ci 23 juin sax moom jàpp nañ ne lii nag moom moo sax gën a doy waar loolee kon ñu ngi fii ci place de l'Indépendance Wéyeli foofee di Sandaga ngir defal leen situation bi ngeen xool li xew fii ci Dakar. ñi ngeen gis ñi ñooy jàppaat rek ñi wàcc nañu ñi oto boobu ngeen si moom ñoo ñoo wàcce ñi nga xam ne sànq jëloon nañu ko foofu ci place de l'Indépendance mais booy xool takk der yi nga xam ne nag soluñu tenue
gisee boutique yu bari dañoo fermer rideau tey booy xool ñu ci bari ñu nekk ci avenue Ponte bi ak kenn ubbiwul sa boutique dañu aw comme ngeen koy gisee ni tey altine la te nekk na jour ouvrable donc dañ doon gis ne dem ak dikk bi doon na gën a bari waaye fii ci Ponte yi boutique yu ci son bi baax na léegi ngeen xoolal ñu est-ce que son bi baax na wala arrestation yi laa leen bëggoon a woon mii noonu ngeen muy oto boobu ngeen xam ne seen ngeen ko ne oto yi yëpp ay ndaw yu ñu arrêté ñoom ñu nekk nii ci biir oto bi fii ci côté Sandaga. C'est bon, merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, Sandaga moo ngi nii waaye fee moom ñi nga xam ne teg nañ fa loxo booy xool ci oto bi li fa nekk mat na fukki ndaw yu nekk ci biir donc Assemblée nationale moom moo fa nekk te voilà xam ngeen ay faute ak tàngaay bi moom day jékki-jékki rek daal di fay comme ni leen ko wanee fii ci Sandaga boutique yëpp dañoo tëj nag. pharmacie yi dañoo tëj boutique yi nga xam ne itam ñu ngi jaay dañoo tëj les boutiques ont fermé rideau ku xam Sandaga fii nga xam ne moom mooy salle de vente waaw boutique yaa ngi nii boutique yëpp tëj jaaykat yaa ngi nii toog
boutique yi nekk fii ci Sandaga moom tey kenn jaayul. léeg-léeg nag ne xiif moo tàngoor moo tax téléphone bi daal di fay waaye fii nga xam ne moom mooy am assemblée nationale gis nañu dafa jot a am foofee itam ci place de l'indépendance gis nañu takk day ñoom ñoo fa nekk fii itam ci Sandaga booy xool boutique yi comme ni ngeen ko wane yëpp dañoo daal di teg seen ay buntu jaaykat yi ñoo daal di toog si biir. dañu dem ba ci tali Blaise Diagne bi itam xool côté boobule. boutique Sandaga yaa ngi fi. oto amul ñu bari tey dañuy dox oto yi daan taxaw fii yëpp dañuy dox. takk der yaa ngi noonu jàkkaarloo ñooñu nag solo ñu tamit moom waaw fii tam ci avenue Blaise Diagne bi avenue Blaise Diagne moo nekk nii ñu ngi nii ci avenue Blaise Diagne ñu wax ne sànq fi amoon tuuti rek ñu xam ne ñu ngi doon manifester ñu ngi au niveau fi ñuy woowee kër sëriñ bi fii itam boutique yi nekk ci alentour yëpp ñoom it dañoo daal wàcc seen ay bunt fi mooy avenue Blaise Diagne bi ku ne xam na ne altine fii li nga xam ne nag daf ko daan mel. ba pare itam di fàttali ne ñi nga xam ne ñoom ñooy borom moto yi gisuñu nag wala jotaguñu arrêté préfet bu xam ne dafay aaye ñu daw ndax bu yi daan am peut-être que ci guddi gi wala ay audience ak yooyu dinañ bind ne ñii nga xam ne ñoom ñooy borom moto yi waruñoo mën a daw dañ leen interdit ñu daw waaye daal jékki-jékki nañ rek gis ci yenn rond-point yeeg yooyu moto yi ñu leen di aaye ñu ci bari nag ñi nga xam ne yooyu nañu dëru ñu xam ne ñi ngi jàppaate daal ci yenn rond-point yeeg yooyu. ba tey ñu ngi ci avenue Blaise Diagne ñu ngi fii ci avenue Blaise Diagne nit ñi nag ñu ci bari tey dañuy dox ndax tataay yi ngay daw plus Dakar dem dikk yi dañu arrêté seen dem temporairement. Assemblée nationale moom wax dëgg yàlla foog naa ne dem fa dana metti ndax yoon bi nga xam ne yoon yi nga xam ne yëpp fa la jëm dañu ko barricade non seulement dañu ko barricade waaye takk dara yaa nga fa ñi sol tenue ak ñi solul tenue gis nañu léegi arrestation yi nga xam ne gis nañ ko foofu jegewu sax Assemblée nationale mi ngi fii toll ci immeuble bu ko Kébé oto bi am na ñenn ñoo xam ne def nañu ko ci mooy ñi doon jéem a dem Assemblée nationale foofee tam ci place de l'Indépendance am na ci ñenn ñoo xam ne teg nañ leen loxo
ko fii ci avenue Blaise Diagne tam gis nga ko dem bi ak dikk bi mu ngi ñëw naam gis nañu la présence de la police ñu ngi taxaw ñu ngi wéy ni tam fee jëm ca Médina direction générale des élections nga xam ne nag fii dañu daan joxe lu jëm ci fiche de parrainage yi gis nañu fi tam depuis sax loo depuis mbir yi tàmbali ba léegi dañu koy barricade tout le temps muy ci bunt bi muy beneen côté bi même taskatu xibaar yi nga xam ne dañu fi daan ñëw sax dafa am benn côté bu ñu leen daan tegal ay barrières pour ñu mën a taxaw foofu la li xew fii rek moo xew yeneen béréb moo xew conseil constitutionnel moo xew itam foofee ci assemblée nationale.